organiser bâche mokk na lépp mokk lan moo mokkut yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi isnikal hasini wasam lañ maa mokk gudde xam nga tax mokk gudd benn nan dem ci doomi sëñ Tuubaa yi ku nekk da ngay dégg ma ne man bu ëllëgee mas na maa saako ku ma saakonteel mu ne bu ëllëgee lu sëñ diw amut bëgguma ko te boobu ci yoon wi la man ko da ngaa juum yaa ak sëñ diw moomu ci moomi li sëñ bi ngeen tee ngeen lu sëñ diw amut bëgguma ko rek te li nga wax neexut sëñ diw waaw dama bëgg tudd rek man du ma ragal waaye dama bëgg tudd rek kon képp koo xam ne jàpp nga ne doomi sëñ Tuubaa ja nga jébbulu foofu képp lu sëñ Tuubaa nekk xeeb nga ko ndax kenn du sëñ Tuubaa la fa nekk sëñ Tuubaa ko fi def xamal ne la nekk kër sëñ Fallu moo nekk kër sëñ Basiru moo nekk kër sëñ Baara koo ci jàpp nga ñëpp koo ci bàyyi nga ñëpp te ñoom benn la woon ñaareel bi mooy ab jàngkat amoo droit ne sëñ Ibra Gueye mooy sama jàngkat sëñ Bolla May di sama jàngkat ñooñu ñëpp kenn mënu cee jàng sëñ Tuubaa jàng jàppal ñëpp mbaa nga bàyyi leen kuréel da ngay dem ñoo man kat Ablaye Diop lay déglu du ma déglu Lamine Sey nangam ak nangam kon xamoo li nga war a déglu ndax Ablaye Diop ahbabtu bu muy jàng bu dee 78 la bu dee 78 la ñoom matar yi di ko jàng benn képp bu ñu ko jàngandoo ci keno daqul ma jàng man xam naa li may wax koo ci jàpp ka bàyyi rek jàppatu sëñ Tuubaa ndax ñooñu ñaar kenn mënu cee jàng sëñ Tuubaa tax ñuy jàng waxtaankat sàngam moo dàqa waxtaan dara du ci dëgg yàlla képp moo dàqa waxtaan sëñ Tuubaa ku ci mën a nekk ci ñun da ngay lijjanti rek wax xista bu wér ak bu wérut ak bayit woo xam ne léeg-léeg gën a dend ak yow gën la cee jubanti la ca gën a dee nag mooy xasida yi ñu gàddu ak it am na ko ma waxoon ne ko ñun ñuy waxtaan ak ñu jàngi xasida suñu bakkat mi ngi ci xottu gerte bàyyi bulaat cuun moo ne ma ànd nag sëñ bulaat 41 ans ñeent fukki at ak benn nee na sëñ bulaat nee na ko nee na ma sëñ bulaat nee na ko ku ci ànd ak murid yii ñu lay defal la nga gën a bëgg di faj sa aajo jàpp la ngir sëñ Tuubaa di la aj ca kaw loo wax ñu ne waaw bés boo waroo ba yaakaar ne sa jëmm wala sa ndey mbaa sa baay la may waral mooy nga dem yomal xiyam songu sa mbiw sam yiw doo fekk dara waaw dañuy bàyyi loolu xel rek as gor ni yow gis la ci barab bàyyi li muy def xoolal man mi nga xam ne du ma ñàkk dërëm sëñ bay jaxat daa am benn bis mu woo benn donga bi ne jaxate mu tiit moo yey de daw songu sëñ Tuubaa ne ko maa waaru ngir yow te yow mii tey nga wax ma lu tax ba man mu bon mile may woo nit mu naa jaxate maaru ngir yow te yow mii tey nga wax ma lu tax ba man mu bon mile may woo nit mu naa jaxate waaye may waaru naa de man ak xam gi ma xam maay kan man a tong fii ni mu tan tiim ay nit ñu may déglu barke sëñ Tuubaa waaru naa kon ku sëñ Tuubaa génn ci yow foo jëm te mag ñëpp ci yam ku ne la nga baax li sëñ Tuubaa la kon nanu bàyyi xel ñun benn ndey lan am lan wax muy soxna Sugawaan kon buñ ko bëggee dimbali lan doon kenn xasida yi da ngay jàng gi xasida man de am na ko ma mës a dégg mu ne daa am ko ne ko xasida ak nangam xasida gone yi la la ilaha man ak gan la mu ne ma toog foto mu ne ko la ilaha illallah ndax lan waa ndax li bayit ñu woyof nii te nombre bu bëriwut ak a xeeb sëñ Tuubaa ma ne ko kooku xam nga loo koy xamal laaj ko léegi baqara ndax moo gën inaa a'taynaakal kawsara wuyu ma ñetti saaram yooyu xoolal ñetti aayam yooyu saaru woo kongu la boo ko ci génnee mu manqué benn saar lépp wax yàlla la xasida rabbi maay saraw juróom-ñeenti woy la sëñ Abdou Fatah mu sëñ Fallu moo ne ma sëriñ Fallu nee na ko mooy défense yoonu murit kon ku ci nekk xasida boo mën di jàng dee ko jàng te xam ne nooru daari ni mooy malaax mooy lépp amut bii laay jàng maa dàq jàng ku mën a jàng yaa sëñ bee sëñ Tuubaa dana woon am sutu neel fere yi nan wàññi ndamam ba nebés ci démb la woon ku ci nekk rek baal xel ne yow amoo sëñ Tuubaa moo am amoo daraja sëñ Tuubaa am daraja doo kenn sëñ Tuubaa kenn siiwoo sëñ Mbay Jaxate dane ko yaa gën lu nuy bëgg ka wut yaa gën lu nuy dox di mébét yow rek yaa mat a bëgg yaa mat a wut ku la am falu di buur yow jóge nga faw suuf doo dellu mu ko di suuf safe nga doo sappee ka soof ñam nga wudut na ba xuur borom too daan ne darajati ta'alu wala sa tanqatu wala man naha minal wara qabdu sopp nga te soppalu topp nga te toppalu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën a sës rëkk ci buur daleen yàlla wa ala laay yaa mën a sës rëkk ci buur yaa mën a saytu gaa yi buur bégal nga buur ak gaa yi buur ñëpp a nga bëgg ci woon moo tax sañ Mbay ne ko reeloo nga yàlla te reeloo yem def nga lu rëy yaa ñu gën moo tax
waaye lii may bëgg a xam moo neex daal di xool boppam daal ne naka ma xam ne du ma góor sëñ Cheikh Touré ak a dégg nee na yow mi nga jàppee sa bopp góor ngir nangam sëñ Cheikh a tax mënuma faa jaar sa bëy wu góor bi nag kon xanaa góor la waaw loolu nay leer sa bëy wu góor xanaa kon góor la sëñ Touba rek ay góor sëñ Mbay dane naka ma xam ne du ma góor te yër ba xam ne yaay góor laa ñëw naan jaajëfe góor saw de sa tax ñëpp suur man du ma lëf du ma dara te kenn du lëf kenn du dara koo yaakaar na ko moom laa wax yow yaay lëf yaay dara làq ni bu ñu dóor bu dee sëñ Mbay Jax lay dóor kon kuy mucc te yëg ëllëg bu ñu dóor suñu coquette bu ñu ko dóor te kookamit bu ñu ko dóor ñoo ngi ci yow di safi liir ndekete ay liir lan ñu ci kanamu sëñ Tuubaa xoolal sëñ Tuubaa ba mu nuroo liir lu mu doon karaamaati rijaalillaahi mooy sa mbubutum nekk te place seen war a màggale say gone toog maqaamam Jeylaane mooy sa tàmbaleeg feeñ Abdou Qadir Jeylaane maqaamam yor bi sëñ Tuubaa dikkee ñoon ko ab liir moom la yor karaamam Tijaani mooy banu ngay xeeñ kuy kooku ñu di ko tudd ko ne te da ngeen di enregistré waaye ayut sëñ Tuubaa ko bind lii may bëgg a maa ko lii xutta ma faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwaan lazi a'laani nee na yàlla wamatal na ma xam moo gën a kawe gën a màgg mbirum Abdou Qadir Jeylaani day jaar ci nabi bismillah wàññi dara bi illa yoqutama bihi Abul Hasan faax bi xidmati nabi jëdi asan ci daraja yi liggéey may liggéey ma asan am naa ci mbir mu gën a kawe mbirum Abul Hasan Azazali Cheikh Tidiane Chérif mu ne tamamte lii bima bihi Tijaani faaqa wa kuntilee bil marjaani kooku la gën a menacé ku sëñ Tuubaa naan maa ko man nag kenn du ko jege bu sëñ Tuubaa ñëwutoon sëñ Cheikh Mbawar dane ma Cheikh Rafal nee na gaynde dex ga muy sëgg am yambar du fa sëgg boobu boppam lay tudd te ñoom moytu sëñ Tuubaa de keppee dara ne ci yoon wii ba sëñ Tuubaa am nu mu la dénk nga yaakaar na dara nga waroo nga de na nuy bëggantee ka mel nii doomi bàyyee ki ndey bu nuy xuloo ko werantee kay fabante fetal daanee ko noonee ko dóorantee ko tuddi ayib naa fiq yaa ko fi daa def ngir réere mbugal kon loolu suñ jikko nañ ko bàyyi lu des 2 minutes 2 minutes yooyu dama ci sant sëñ Tuubaa ku sa bat neexut bul aw le meilleur xasida le meilleur mot de wolof mooy jërëjëfe borom Tuubaa a leer la kay jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim loolu yow mën a wax ci murit jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul wax leen jërëjëf jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul wax leen jërëjëf Xaadim Rasuul yow la yow daal yow yaay ramu jaam ñi Xaadim Rasuul yow la nu yawmal yaay ramu bayu la fal jaarama maam Seex Ibrahima jaarama maam Seex Ibrahima bayu la fal jaarama maam Seex Ibrahima fal jaarama maam Seex Ibrahima maam Seex Ibra jaarama maam Seex Ibrahima fal jaarama